maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp tey damay def benn short vidéo rek wax ci Cheikh Niasse ak waa ji ñu jëm fële ca West Foire tu vois waa ji ñu jam noonu mu perte vie am comme ça crime impuni mais fi may xam mooy ci policiers yi quoi yàgg naa ci wax di ci wax dama ciy wax di ci waxaat mooy maanaam tey jii policiers yi ñoom gisewuñu jàppewuñu civil nit ñoom jàppewuñu civil nit am na ay termes yu jël xaw minable xaw ma les minables xaw ma am na terme muy jox civil quoi tu vois jàppee ñu leen te ñoom li ñu xamul ñoom mooy ñun ñoo tax ñu leen di fay yow policier bi sol tenue ak say ganon ñun yow civil bi ki ngay tuddee minable wala ki ngay tuddee ay lay xaw ma la nag kooku moo tax ñu lay fay man Sénégal laa gis tey ji ñu lay fay pour nga aar nit kooku noonu respecté woo ko man tey su ma nekkee ci boutique nekk gardien ñu ne man gardien boutique bi mais damay jéem a sàmm boutique bi damay jéem a sàmm boutique wala ma nekk ci entreprise ñu ne man defaral sàmmal dara pour loolu dox damay jéem a sàmm loolu tax ñu may fay damay sàmm loolu tax ñu may fay mais lu tax ñoom ñu war a jàppee ñun ay maanaam tey ji ay mala quoi dóor ngay xalaat su ñun masse courant Saint-Ville torturé ñu civil yi bu ñu leen rombee solo sax seen xol bon barki alxuraanul karim civil yi bu ñu sancee defar ba mu baax rombaleen ñoom ñu sol seen i tenue day def ne ñoo leen ko teg yéen a choisir dem armée on ne vous a pas forcé la main yéen a dem bango dem ay concours police ñu solo leen tenue accepté leen ko yéen a fa dem kenn waxul kenn dem bu leen neexoon ngeen toog nekk civil mais yéen a choisir loolu bu Macky Sall di génn su Macky Sall di génn ñu jël leen aj leen ci kaw pont yi bu fekkee wax na génn 17h ñu aj leen ci kaw pont yi 1h ngeen di garder ba 17h c'est Macky Sall c'est le plus grand civil ñun loolu defuñu leen ko yéen a dem choisir loolu donc kii si fraude si pic mais fi may ñëwee mooy ci violence bi maanaam tey jii ñoom dañuy jàpp nit ñi bu ñu leen di entendre comme yeneen nit ñi quoi parce que li ñuy bañ mooy maanaam tey jii yow boo dee civil ñu wax nga wax te ñun nag dañu war a wax parce que nit ki mënoo ko jël di ko imposer te il a son mot à dire yéen ay kan ba kenn du wax ak yéen mais ñoom boo waxee nga tontu ñu naan di rebelle wu affaire yooyu noonu kii nii yóbbu la dóor la ay crosse ay taatu fital da nga gis booy bu dem stade burle ndax téeméer policier bi dàq ko wala zimi bi bu ko dàqee bu ko booy bi dawloo 200 mètres xam nga amuñu entraînement nag dafa li ñuy toog ba sonn bu xiixatee noonu booy boobu den dañ koy dugal seen oto yooyu noonu di ko dóor ay crosse dëgg ko pompé loo ko dañuy jël boobu di ko dóor noonu tey ji bu ñu jajee nit ci mbedd bi bu ñu ko bëggee racket waa ji bañ wala waa ji ne man su ko demee droit ay yooyu noonu yooyu wax leen ko noonu wala nga leen ça va passer ko sama bindal ma attestation yooyu noonu ennemi dugg na police lañ lay yóbbu dugal leen seen commissariat yi kenn xamul ban néeg bu lëndëm lañ lay dugg xamal mais li ma wóor mooy dañ lay torturer dañ lay tas ba sa am ngay am ay fracture interne ak yooyu ngay am mais loolu tax loolu quoi man la loolu lay laaj quoi lu tax loolu noonu quoi yéen boo ñu gisee rek dóor ngeen xalaat ñun wala ñun on a pas notre mot à dire li ñu bëgg rek mooy chef defal nii nga ñu mën a ay jàmm mais non yarewuñu noonu nit ki bu tooñee bu sàccee d'accord bu nga ko def loolu nit ki bu nekkul si yoon d'accord mais ni koy dawal nii infraction wala ni ko dox si mbedd mi mais da boo waxee da lay tontu mais tax da nga ko jur ba boo ñëw ñe ki ni affaire di jéng imposer affaire bu la loolu da ngeen dee te je vous jure que ni loolu dina jeex moo xam dans 10 ans wala dans 15 ans wala dans 20 ans je vous jure que ni Sénégal dina mës a am émeute peuple dina mën a riposté wu si kaw homme de tenue yàggatul dara mën na nekk 5 ans 10 noonu la ni 5 ans 10 ans jàppaleen nit ñi ay mbaam di dóor fu leen neexee di leen jàppe ay kii parfois ku xul civil bu xuloo te xool loolu la ñuy def da ngay xuloo benn homme de tenue gisa boo xuloo homme de tenue yow même bu la tooñee boo demee naan su ma demee expliqué nii bu jarul see expliqué ñoom dañ la cherche même pas comprendre yow say wax jaru fa dara doom dëgg seen kanam dañ naan booy ko faral ma kii je vais la ñu ay ki mooy ji ma rewoon temps jàppal dóor la tëcc la soo dewee say mbokk perte parce que y a des crimes impunis fii la waa ji toog si marché Sonko yi toog visé ba mu neex ko dóor fital toj boppu booy bi ba démb ba sànq ba tey te enquête boobu moo gën a yomb ban section moo nekkoon parcelle ban calibre ku yoroon am yi ban moo dóor ñu ne calibre 32 wala 44 moo ko rey ñu ne kan moo koy Omar Fall on toog ko fu tax a téye mais ba léegi ba démb ba sànq ba nii loolu policiers yi def loolu naan sarax dem ci meurtre bi booy bi doon kii ay maa jël voix jël ñu rey dama Sénégal saa waay ay peine de mort moo sax peine de mort parce que peine de mort dafa sedda nit ki bu rey ni nga rey ko rek nga koy libéré da nga koy dóor perpète nga koy dóor parce que bu reyee nga rey ko rek day sedd mais lii gën a bon mooy maanaam da ngay rey nit 1 mois 2 mois say mbokk jóg ñu génn la loolu c'est ce qui fait mal mais dañ la war a def perpète ngay liggéey kenn du la fay parfois Sénégal dafa nekk en chantier parce que nit ki boo ko reyee rek libéré nga ko mais boo ko privé de liberté nga war ko tëj moo saa bu xëyee war xalaat ne man 100 ans laay tëdd wala man dootuma génn sama giru àdduna loolu moo gën a metti rey mais y a pas de punition derrière Sénégal kaasu café Touba may ma dañ ciy rey nit Sénégal lamba werante Balla Gaye may ma loolu dañ ciy rey nit Sénégal dañuy football yi maay jëkk football premier doo football dañ ciy rey nit pour un rien dañ ciy rey nit mais protéger la population du non il faut nous protéger tu vois man je suis pas pour la peine de mort parce que peine de mort da nga koy libérer da ngay ku rey 100 personnes mu ñëw da nga rey ko mais day libre
da nga koy sécuriser tëj ko ne ko dootoo génn giiru àdduna looloo gën a métti rey du dem du sawi du puubi du dem fenn du xam dara muy dégg ne dëkk baa ngi toj ci biti moom xamul dara moo la toog naan man entre les 4 murs jusqu'à la fin de temps mais boo ko reyee da nga koy libéré man je suis pas pour la peine de la mort parce que boo ko defee da nga koy libéré bàyyi ko fii muy liggéey doo ko fay ba pare du génn dëkk bi toj lépp mu koy dégg loolu gën a métti mais il faut protéger la population protéger leen nit ñi waaye sama gars yi ah mais pour un rey dañuy rey nit te kii rey day jékki-jékki rek génn day génnaat même pas y a trop d'impunité quoi dans ce pays doo leen ko sama kanam bu ñaar gën a Malathion bëggee